bismillahi rahmaani rahim. Oustaz Cheikh Omar Fouti Ciss. démb ba léegi maa ngi jot ay laaj yu bari yu aje ci loolu ñuy wax naan ku ubbi alquran gis ci di nga ci gis ab kawar ñu ne dafa am ku génte ne kawar yonent bi la. li werti wóor li ma ci mën a wax nit ñi mooy nanu moytu yu mel noonu nu ngi koy moytuloo njabootu alquran gépp, waaye képp koo xam ne gëm alquran moo ko xirtal ci loolu. ndax la may doore mooy Sénégal sax dañoo tardé kookee wax ne dafa gént loolu xaw ma de, waaye lii lu tasaaroo la ci àdduna bi yàgg na. ay borom xam-xam yu bari def nañ ci xutba daanaka lu mat 2 mois ba feebar bi feeñee ba léegi. ñi nga xam ne ñoom ñooy naxekat yi ñoom ñoo commencé woon di wax yooyu, même xool bind leen ci internet bi zuhuru shaaratin fi l mushaf aw zuhuru shaaratin fi surat al baqara. maa leen ko wax nii ma ko waxee, bind leen ko ci internet di nga ci ay vidéo yu bari yoo xam ne ci àdduna bi am na ñu bari ñoo xam ne ñoo ko doon woote woo di ci naxe, te borom xam-xam yi def nañ ci ay xutba tegg yooyu tuuma yooyu yëpp. waaw muy door a yegg ci Sénégal dañ leen di nax dañ leen di nax. waaw feebar bi ku ci bëgg mucc ñaar la, mooy ñaan yàlla buur bi subhanahu wa taala te làqu ci moom, yàlla rek moo la ci mën a musal. yonent bi jàngale ne ñaan bi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam. ñaareel bi nga jël mesures yi nga xam ne moom la médecin yi wax, maanaam li docteur yi wax ci wàllu góorgóorlu ca kémtelaay kàttan. ñaar yi daal moom mooy musal ci feebar bi. dara du la daal lu dul lu yàlla dogal, yàlla moom moo lay musal. kon nañu jël suñuy mesure xam ne yàlla buur bi subhanahu wa taala mooy musalaate. li ci des yëpp ay naxe la, lii ay naxe la, loolu rek laa leen ci doon mën a tënk. xisa maanaam lii lu yàgg la, du lu bees. ñoom Sénégal dañoo xaw a tardé lool. ki nga xamante ne moom moo ko créé ne leen ko dalu ci lii ma la wax, dem leen ci internet bi ci YouTube bi ngeen bës di ngeen gis ne wax dëgg fi yàlla naxekat yi ci àdduna bi jiitu nañ leen ci yàgg na. war na ba sax ay 2 mois ak léegi bi mu commencé ak léegi, wala sax mu ëpp ko. te borom xam-xam yi def nañ ci ay xutba yu bari dindi tuuma yi. dem leen ci YouTube bi ngeen bind zuhuru qissati shaara fi l mushaf aw zuhuru shaarati fi suratul baqara ñi, parce que ñu bari ñoom dañu de waxoon tax précisément suratul baqara waaye comme que bii sax nee na baqara bala araaf. Sénégal bu leen di nangootu ñu leen di nax yin mel. kon ñi nga xam ne ñoom ñoo dëgmal laaj bi yëpp jëmee ko ci ñun, dem ba léegi ñu jotoon ko daanaka dama war xat moom moo tax. bismillahi rahmani rahim. Oustaz Cheikh Omar